أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi ñu ngi joyal ci yéen ak ñun nuyoo bi nga xamante ne bi nuyoo islam la waaye mooy nuyoo waa aljana nga xam ne ba ñuy daje ci biir aljana yal nañu ko yàlla defal moom la nuy nuyoonte muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mu mel ni baat bi bu jógee nag ñëpp war nañ ko tontu baat boobu bu fekkente ne xam nañu dëgg-dëgg lan la xam dayoom xam lan lay jëriñ ci ñun bu jógee kenn waru ko tànqamlu. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mu mel ni moo ñu fi dajale baat bi ñu tàmbalee dafa mel ni mooy li ñu fi dajale ci ni ko Oustaz Tahir waxe te feddaliwaat ko léegi dafa wax ne dañu bëgg ñu waxtaane jàmmi réew mi jàmmi askan wi jàmmi àdduna bi. te baat boobu mooy bi nga xamante ne moo symbolisé jàmm mu mel ni dinaa koy faral di wax ma ne ki jàkkaarloog sa morom yëkkati baat bi jooyal ko bu fekkente ne dëgg la ci yow xam nga dëgg-dëgg baat bi li mu tekki te ba nga koy wax ci sa xol nga ko tibbee ma ne kooku doo fekk projet fële ca kanam nga di ca sotti suuf projet bi mu taxawal doo ko fekkaat ci ginnaaw gi ngay xajamal projet boobu da ngay fexe kay mu am réussite ci projet boobu. mu mel ni Oustaz Tahir thème bi nga xamante ne moom lax ne nañ ci waxtaan xam naa ci mbëbëstal lay doon waaye temps bi du ko attan liñ ci bind sax xam naa bariwul waaye buñ ko joxee dëgg-dëgg gëddaam temps bi du ko attan ndax foogoon nañ ne néga nii dana fekk tàmbali woon nañu bu yàgg waaye li ci xej rek lañ ciy def incha allah sunu góor ga nag daan na wax ne loo xam ne bari du tax mu doy nee na kon tuuti du ko yàq. yàlla nag dafa wax ci téeréem bi ne wal takun ummatun yad'uuna ila al xayri wa ya'muruuna bil ma'ruuf wa yanhawna anil munkar mu ne wa ulaa'ika humul muflihun loolu yàllaa ngi ko wax ci suuratu Ali Imran ci ay téeméer ak ñeent mu mel ni kon mooy li Oustaz Tahir dégg te moom la taxawe tey yàlla moo wax ne na am ci yéen ay kuréel ci biir xeet wi ñoo xam ne
dinañ jóg taxawee askan yi ci lan ñuy digle lu baax di tere mbon mu mel ni loolu la Oustaz Tahir woote digle baax tere mbon foofa la jàmm di amee bu nu diglee baax topp mbaax tere bon moytu mbon jàmm ne ñooy l'islam nag dafa nekk diine joo xamante ne diine ju ñu gërëm la ndax wooteem ci chariatul islamiya dafa taqaloo ak jàmm wootey chariatul islamiya dafa taqaloo ak jàmm moo tax ba ci lislaam di woote ci jàmm ba ci lislaam di woote organisation yi ci àdduna association yi ONG yi ak état yi yépp bi ñuy wëlbatiku ci seeni xam-xam di waxtaane jàmm fekk na boobu lislaam woote woon na bu yàgg jàmm kon lislaam yàgg na woote jàmm yàlla moo wax yaa ayyuha allazina amanu udxulu fi silmi kaafatan loola ba ko yàllay wax booba organisation yi association yi ONG yi état yi amu ci ñenn ñoo xam ne dajeegum nañu di waxtaan pour naka la ñuy organiser jàmm ci àdduna bi yàlla ne dugg leen ci diine ji udxulu fi silmi ay alquran ay diine islaam moom la ca namm mu ne dugg leen ci yéen ñi gëm yàlla ñépp dugg leen ci ba jeex tàkk mu ne ngeen moytu yoonu seytaane yi bu ngeen duggee ci lislaam ba jeex tàkk bu boobaa ngeen moytu yoonu seytaane puisque juyoo ngeen ak moom bu dee dugg ngeen ba jeex kay ndax moom noonu la bu bir ak nooneel yéene wu leen jàmm li mu leen yéene rek mooy tojante bopp mu ne nag lislaam dañ ko lëkkale ak jàmm lislaam dañu ko lëkkale ak jàmm ndax lislaam mooy diiney jàmm mu ne loolu lislaam mooy diiney jàmm nee na loolu annoncé nañ ko fu nekk xanaa ñi ko dégg ñi ko nangu ak ñi ko déggul ak ñi ko bañ waaye leer na ne lislaam mooy diiney jàmm ndax diine la joo xam ne yàlla moo ko gërëm ngir jaamam yi dunde ko moom diine lislaam mu defal leen ko mu nekk yoon woo xamante ne bu nu ci toppee mu jural leen texe tey jural leen texe ëllëg waaye ngërëm radiyallahu anhu wa radu anhum loolu la leen di jëriñ dinañu dund ci dund gu teey bu ëllëgee ñu jàkkaarloog seen borom gërëm leen loolu lislaam
mu ne ndax lislaam diine la joo xamante ne diiney liggéey suuf la suuf si ñu organiser ko li ñu ci namm buñ nee suuf mooy li suuf ëmb li fi nekk ci ay nit ci ay doomu aadama ak jamaadaat yéeg lépp environnement bi lépp diine lislaam li mu lay jàngal mooy loolu dañ ko war a dundal waaye dañ ko war a tabax mooy dañ ko war a organiser ñu def ko ci kaw sant nag ak ngërëm mais nekkul ne dañ la forcer ci diine ji pour nga dugg ci mais dañ la ci dugal wax la yee la nga xam li la tax a nekk ci kaw suuf nga taxawee loolu moo tax lislaam dafa ñëw araamal beew mbewte araamal rey bakken araamal tooñ araamal yàq ci kaw suuf ak lépp loo xamante ne li dafay lor doomu aadama lislaam dafa ñëw di ko araamal ku jëfe lu mel noonu walla sax li nga xamante ne mooy bàyyima yi ak environnement bi lislaam dafay tere ku yàq ci yooyu kon bu ñu diggee ne njàngalem lislaam li mu lay indil mooy maandute ala adl maandute nag bu ñu paasee yii ñu tudd léegi ñu fexe ba aar leen bañ leen a yàq bañ a rey ba kenn bañ a tooñ bañ a tooñante maandute ngi commencé dugg moo tax yàlla indi ay atteem yoo xam ne tey bu fekkoonte ne àdduna bi ci la ñu maase di ci dox ma ne maandute dafay taxaw maandute bu taxawee bu dëgëree rek jàmm ne ñooy kenn ku nekk ñu jox ko àqam ki tooñ li war ci moom ci yar ñu yar ko ba mu xam ne tooñ baaxul mais keneen ki jàkkaarloog moom gis ñu di ko yar xam ne bu tooñee moom it ñu yar ko loolu moo tax yàlla indi àtte boo xam ne ñi bëggul njub am bëgguñu jàmm am di ko contester ne l'islam dafa violent au contraire diine jàmm la diine maandul la moo tax yàlla wax ne ku rey ba kenn boo xam ne deful lu tax ñu war koo rey te mooy mu jalgati ci xàqu islaam nee na kooku nan ko rey ku buddi bañ ñu buddi sa bañ ku fuq bët ñu fuq sa bët ku jam nit ñu natt jam-jam ba na mu toll ñu jam ko ma ne loolu mooy maandute puisque loolu bu amee ki ñu tooñ fayul nañ ko jël nañu àq ki ko tooñ maanaam àqam moom jël nañ ko ci ki ko tooñ loolu mooy maandute bu fekkonte ne loolu am na ku jalgati ñu xam ne kii dafa jalgati ñu topp ko nag gis nga lislaam
ay kotam maanaam atte yi mu am yëpp dañ ko coté sécuriser ko bokkul ak loi àdduna yii ñu ñuy sonal bés bu nekk ci loi yi dañuy dégg ba dootuñu xam sax ñun lu xew puisque loi bi nii la ëllëg nii la génn na fii dugg na fii génn na fële ba doo xamati lan mooy dëgg xanaa ñoom ñu ko saytu te ñoom sax day mel ni dañuy dem ba gëlëm parce que da ngay dégg ñu ne kii professeur de droit la moo ñëw indi ay layam ba teg nga gis keneen ñëw dindi ko fële loolu amul ci atte yàlla yi. gis nga lislaam bi diine ji fi ñu dem ba di fa am ay wuute nekkul ci atte yi de farata yi atte yi déedéet amu ci puisque alquran mooy indi mu leer nañ. nit du ñu ñëw rek daal di ne diw dafa sàcc alalu jàmbur ñu tëb rek ne nañ dagg loxo ba dañu seet càcc ga est-ce que wér na est-ce que borom dafa dencoon est-ce que borom dafa dencoon est-ce que dafa bàyyi ci mbedd mi. li ñu bàyyi ci mbedd mi ak li ñu denc du benn dinañ seet lan moo tax mu sàcc est-ce que dafa xiif. est-ce que dafa xiif est-ce que li mu sàcc xiif moo tax mu sàcc ko te alalu réew mi ko war a dundal ne fi war ko protéger yooyu yëpp dinañ ko saytu waaye bu fekkee ne dañu dégg rek texte bi ni mu ñëwee gëstuwuñu ko ñu daal di ne l'islam dafa violent déedéet dinay jàmm la. ci loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne man raa minkum munkaran fal yuqayyirhu bi yadihi fa in lam yastahi fa bi lisaanihi fa in lam yastahi fa bi qalbihi mu ne nag wa dhalika ad'afu l-iman yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne képp koo gis lu ban ku gis la bon na ko dindi ak loxoom bu fekkente ne amul kàttanu dindi ko ci loxoom na ko dindi ci làmmiñam ay maratib la ñetti étape la benn bi mujj mu ne boobu mooy ki nga xamante ne ngëm yàllaam sax dafa faible mooy mënu koo dindi ak loxoom mënu koo dindi ci làmmiñam li des mooy mu naqarlu ko waaye kon mbon kenn du ko encouragé mbon kenn du ko encouragé am na koo xam ne am na possibilité am na ay moyens am na ayta am na kàttan ci bu gisee lu bon mu dindi ko ak loxoom kooko liñ ko sant mooy na ko dindi ak loxoom am na koo xam ne àggul ci niveau boobu waaye nag mën naa wax a wax ba loolu deñ kooko loolu lañ ko sant bu tëlee ci ñaar yooyu nag lañ ko ne nag na ko naqarlu tey ñaan yàlla mu dindi loolu xam nga loolu yëpp ci xeetu maandute la manete maandute mooy jur jàmm maandute mooy jur jàmm bu fekkente ne dañoo gis ci gox bi benn appartement boo xam ne mooy ñibbi ngeen gunge ma benn appartement boo xam ne ñu ngi koy nuyu di ko ziar ma ni bu ñu gisee ci gox bi benn appartement boo xam ne ña fa nekk kenn du leen gis bëccëg
guddi ba guddi la ñuy génn kenn du xam ñooy ñan ma ne loolu munkar la loolu munkar la loolu dañ ko war a dénoncer loolu dañu war a seet ñi fi dëkkee ñan la mais ñan ñoo koy seet ñan ñoo koy seet ñoo xam ne appartement la ñu am ci gox bi kenn du leen gis bëccëg guddi ba guddi la ñuy génn ma ne loolu munkar la lan moo tax lan moo waral loolu loolu insécurité la fan la jàmm di nekkee ci façon yu mel noonu am yaatu lool ñu di ko gis mën na am autorité yi xam nañ ko mën na am xamuñu ko waaye nag kañu waxoon ne yow boo gisee lu bon dindi ak sa loxo mënu ca dara puisque amul doole du autorité mënu ca dara waaye joxoon nañ ko deuxième position mooy dindil ak sa làmmiñ pour lan du ko dénoncer bu ñu bëggee sécurité am état mënta nekk fa mu nekk di sécuriser li nekk ci buntu kër yi fii te xamu ko nan waxante dëgg mbokk yi jàmm ñun ñoo koy wut ci sunu biir néeg yi génn ci sunu ëtt yi génn ci penc mi defar quartier bi mu law ci dëkk bi ba réew mi yépp ànd nekk ci jàmm loolu nag bu dente ne ñu ngi dëkk ci dëkkin woo xam ne ah yaa ngi naan kii day mën na am mbokku diw la walla ñoom de gis naa diw léeg-léeg mu dugg fa nga jàpp ne seen allié la seen am di jàmm la waaye gis nga ne li fi nekk wóorul waa diw moom war na tax nga nangu insécurité boobu di nekk ci biir quartier bi ci mën a law ba jur musiba loolu bari na mbokk yi ci biir réew mi waaw xam nga loolu buñ koy wax yow yaa ngi nii ci tànt bi yaa ngi ci tànt bëccëg yi yaa ngi feneen waaye loolu buñ koy wax en général buy am du ñu doon doomi dëkk bi mën nañu nekk nag doomi réew mi waaye du ñu doon doomi dëkk bi doomi dëkk bi bu nekkee ci dëkk bi bu dee guddi lay génn ba guddi du tere xam nañ ko waaye ko dëkkul ci dëkk bi ñëw wut appartement ci biir koñ bi guddi ba guddi lay génn ma ne kooku mbiram wóor laa wax foofu insécurité mu ngi fa commencé yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nu ne jàngale nañu ko ngir ñu dund jàmm mu di nu tere ne bu kenn iñaane sa morom bu leen xuloo bu leen meroo bu leen wanante ginnaaw kenn ku ci nekk bu jàppee boppam walla boog bu jàppee moromam ni boppam ñu mën a dund ci jàmm mu ne ngeen fexe ba nekk ay mbokk ci lislaam mu ne jullit nag du tooñ mbokkam du ko gàcceel it du ko xeebit te gis nga mbokki jullit yi foofu am na seetlu bu ñu fay seetlu léeg-léeg xeebaate
xeebaate bari na lu muy jur noonoo bari na lu muy jur noonoo xam nga kiñaan sax léeg-léeg mën na nëbbu nit ki mën nga ko iñaane léeg-léeg mu nëbbu waaye boo ko xeebee mu feeñ nit ki mën nga ko iñaane kiñaan nga léeg-léeg mu nëbbu ndax yàlla moo wax ne min charri hasidin isa hasada kon mën na am boo xam ne dafa nëbbu waaw mu ne ñu moytu ci ayu aju kiñaan bu fekkee feeñal na kiñaan nga kon am na kiñaan guy nëbbu borom mën na ko ñàkk xam waaye xeeb moom koo xeeb mu xam ko ma ne te loolu bari na lu muy jur non jullit nag léppam dafa araam ci mbokk jullitam deretam deram alalam lenn lu ci nekk danga ko war a ñoŋalal sa moroom waaye bul ci jalgati li gën a bari nag ci sunu jamono bi fi ñu tollu tey mu mel ni nag dafay gën di évoluer parce que technologie bi mooy obliger nit ñi moo leen di obliger ci lu ne ñu yërndu ko lu ne ñu wax ca lu ne ñu yërndu ko lu ne ñu wax ca ba tax na mënatuñu sàmm derul nit ñi kenn ku ci nekk ñu ngi seet luñ la gàkkale loolu nag mbokk yi mënta ànd ak jàmm di am koo xas mbokkam mu xas la mbaa mu xas sa mbokk saa yoo xëyee taal sa téléphone bi ubbi internet bi boo xóotalee rek di nga gis sa mbokk mu ñu xas baa ñu tuumaal ko baa ñu wax ko lu la neexul ci sa xol ka wax ja ndax kooku mën na nekk sa soppe ka wax ji ndax kooku mën na nekk sa soppe déedéet aysa mu ne nag gis nga melokaan yu ñaaw yooyu xeebaate ŋàññente tuumalante yàqalante añaanante ku jébbal boppam yàlla du yore boobu jikko koo xam ne dafa wommatu jébbal boppam yàlla du yore boobu jikko moo tax mu ne wa ibaadu rahmaan alladina yamshuuna ala ardi hawnan wa iza xatabahumul jaahiluuna qaalu salaama parce que ñooñu mooy ñi nga xamante ne dañoo jébbal seen bopp seen boroom ñooy jaamu yàlla yi nga xam ne dañoo jébbal seen bopp seen borom mu ne ñooñu gis nga melokaan la mais dayo la melokaan la mais dayo la fan la nekk ci xol bi mais du ci comportement bi nga xam ne moom lay soloo déedéet du ci col ko de wa ibaadu rahmaan allazina yamshuuna ala al ardi hawnan wa iza xaatabahum jaahiluuna qaalu salaama nee na bu ñuy dox ci kaw suuf duñu ngande duñu wane ni nii lañu toll ñooñu kon duñu xeebaate nee na ki réer te mooy ki xamul àqu doomu aadama ne daf ko war a teral daf ko war a jàmmal daf ko war a sagal
bu ñëwee attaqué leen ci wax ñoom jàmm la ñuy wax ak moom bàyyi ko mu dem. ñooñu mooy ñi nga xamante ne ñoo jébbal seen bopp seen boroom. ñooña du ñu xam lu ñaaw du ñu jëf lu ñaaw lu tax seen dund yépp ci njekk lañ koy dunde ci jàmm lañ koy dunde seen diggante ak li leen jege waaye seen diggante ak li leen sori ak ku ñu mën di jëflanteel ku ñu mën di waxlanteel ci jàmm la ñuy jëflanteeg yow ci la ñuy waxlanteeg yow lu tax lii sa gëdd sa diggante ak ñoom dinañ la ko jox te mooy gëdd bi la yàlla jox. kon lislaam mooy diine ji nga xam ne bu ñu toppoon tey ay jàngaleem dund ko jàmm mooy sax ci kaw suuf moo ne moom la ñu yàlla di jàngal wax ñu ne moom baatu assalaam boobu ma waxoon sànq nga xam ne mooy baat bi ñuy nuyonte ca àjjana yàlla jël ko jox ñu ko fii ñu di ko nuyonte ci kaw suuf mu war a nekk loo xamante ne dañ ko war a dund ba bu ëllëgee ñu am ci résultat. yàlla bi mu bindee sunu maam Adama mu ne jonn taxaw mu ne ko gis nga kuréel gële di malaayika yi demal nga nuyu leen nga dégg niñ lay faye nga xam ne mooy nuyoo gi nga xam ne moom la sa sët yi moom la ñuy nuyonte te mooy doon seen nuyonte ba ëllëg àjjana moom la ñuy nuyonte sunu maam Adama ñëw ci malaayika yi ne leen assalaamu aleykum ñoom it ñu delloo ko ne ko waxuñu ko wa aleykum salaam de wala wa aleyka salaam waxuñu ko loolu dañ ko ne assalaamu aleyka wa rahmatullahi ñoom ñoo ci dolli loolu moom dafa leen ne assalaamu aleykum ndax mbooloo lañu ñu delloo ko ne ko assalaamu aleyka wa rahmatullahi yàlla ne baat boobu nag Adama mooy li nga xam ne sa sët yi ak sa doom yi moom la ñuy nuyonte te ëllëg moom la ñuy nuyonte ca àjjana mu mel ni nag moom jàmm màndargay jullit mooy mu ëmb jàmm màndargay jullit mooy mu ëmb jàmm ba boo ko gisee rek xam ne kii jàmm a ngi ci moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy lim ay sarax di ko lim ak sarax ni mu amee njëriñ day lim di lim ba mujj gi mu ne tabassumaka fii wajhi aqika sadaqatun xolal mu ne jàkkaarloo gi ngay jàkkaarloog sa mbokkum jullit wala sa nit ni yow mu xool la nga xool ko nga lewetal sa kanam muuñ ba mu ñemee laa wax soxlaam nee na loolu rek sarax la pour lan yow jullit bi nga nangu ñu di la tudde ñàngal pas ñàngal pour lan boobu ban melo la ah mais xoolal sifa boobu xoolal melokaan boobu nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam yóbbu ci valeur kii jël kanamam rafetal ko oyofal ko ba ñu jàkkaarloog moom ñeme ko xoolal dayo bi mu ko jox yow nga jël sa bopp bëgg ñu yóbbu la ci dayo boo xam ne ku la gis ragal la te doo kenn ndax yàggul nekkoo fi woon dara ba nga commencé nekk dara ma ne bu may ñibbi ngeen gunge ma
ma ne ba nga commencé nekk dara lu la laal raxasu ba nga dem ma ñu mën laa ràññee ne kat yow tey bokk nga ci nit ñi waaye doonagoo dara puisque mënagoo dara xamoo dara amoo dara féete woo fenn fépp dañ la faa féete loolu yàggul ci diir bu gàtt la nga jóge fi mënatuloo dara lépp dañ la koy mënal te raxasu mu njëkk ma mooy doonaat raxasu bu mujj bi raxasu bañ la laaloon raxasu ci bu njëkk mooy raxasu bi la laalaat raxasu ci mujj kon fexeel ba nga dox jàmm sa diggante ak ñi nga xamante ne yéen a ko séq mooy ñan ñi nga bokkal kaw suuf ñi nga bokkal kaw suuf mbokk yi jàmm dafa neex jàmm dafa neex waaye est-ce que dañ koy wax rek te wutiwuñu ko wa subulul afiyati laa tuslak ila bil maxaal góor ga wax na ko mu ne yoonu jàmm tey xam nga luñ ci sooboo wax rek kenn ku ci nekk jóg na jàmm laa bëgg mais jaarul yoon wi nga ne jàmm laa bëgg boo ñëwee jaar ci diggante Alaaji Moussa ak ci ñëw daal di koy kobos ne ko kiit kaata ko kële gisu ko waaye moom mi nga kaata xam na ne danga koo kaata ah moom mi nga kaata xam na ne danga koo kaata yow mi ko kaata xam nga ne danga koo kaata waaw ñu wax ci ne man gisuma mu kaata ko ah parce que te sunu diggante la jaar mais mënoo ko gis puisque bëggul woon nga gis ko mbokk yi loola nag mooy liy dox ci àdduna bi tooñante gi bari na waaye léeg-léeg du fés léeg-léeg nag am ñu xam dëgg nëbbu ko te yàlla waxoon na ne wala taktumu shahada wa man yaktuma fa innahu aasimun qalbuhu mu ne ku gis dëgg nëbbu ko sa xol ba bàkkaar na kon bu leen nëbb seede bu ngeen gisee dëgg ne leen dëgg ngi nii mbokk yi ndax jàmm am waaye bu fekkee dëgg bu ñëwee ñu nëbb dëgg kay tooñ di tooñ ñi koy jéem a fayul di jéem a fayu mais mbokk yi jàmm du mos a am jàmm nag ñun ñoo koy wutal suñu bopp yàlla won nañu yoon yi bàyyi na ko ak ñun léegi nag li des mooy ñun ñu seet yoon yi ñu war a jaar ba am jàmm ma ne benn passé wu ci nag benn rawu ci maanduti li ñuy wax ni yëpp ci maandute rek la tegu bàyyi tooñ ku tooñ ñu xam ne kii dafa tooñ ñu feeñal tooñ nga jël li war a tegu ci kawam ñu toj ko ma ne yooyu yëpp ci maandute rek la tegu maandute mais fekk maandute amul parloo moo fi am waaw parloo nag fekk mu ngi fi ma ne jàmm du am parloo fekk mu ngi fi jàmm du am ndax wolof yi dafa am lu ñuy wax dañuy wax ne kiy tooñ du mucc waaye kiy def fu ñu la tooñee nga fayu doo noppalu parce que bu ñu la xasee xamee fayu rek ci fayu ngay dëkk fooy amee jàmm mbokki jullit yi sunu diine ji mooy diine jàmm ma ne yàlla fi mu la wone ne ci jàmm nga war a dund jàmm ci nga war a dund mooy sa njiglaay yàlla jox la juróomi waxtu
yoo xam ne sañuloo ko bàyyi benn sañuloo ci bàyyi benn juróomi waxtu te juróomi waxtu yooyu pour nga def ci lu yàlla nangu wala lu yàlla gërëm saara ngi nii boo xam ne faw di nga ko jàng te aayaa ngi ci boo xamante ne sañuloo ko bàyyi boo ko bàyyi sa julli yàqu kon julli gi kenn du ko gërëm te aaya ba yow da nga ko bokk ak ñeneen anañu yow Alaaji Moussa yaa nekk si sa biir néeg yow dong toog ba 3 heures 4 heures du matin nga jóg lal sa sajaada kabar jàng sa fatiha daal di ne ihdina siraatal mustaqim ah yàkkan la moo ne yàgg jullit ñëpp nga ko adressé foo leen ñaanal jëme ci jàmm siraatal mustaqim képp ku ci tegu yaa ngi ci jàmm tey yaa ngi ci jàmm ëllëg te yow yaa def léegi ñaan ko xoolal fa nga ko ñaanee nag yaa ngi déeyoo ak sa boroom nga wax kàddu boobu yow rek ak sa boroom moom ngay déeyoon nga wax kàddu boobu ñu ne la ndax foofu nga yem ak moom nga ne déedéet yàlla ne la bala ngaa jeexal na nga baamtuwaat li firndeel wax jooju nga waxoon nga utiliser baat boo xam ne fekk waxagoo ko génn goo ci julli gi mooy lan baat bi ñu waxoon sànq ci tàmbali asalaamaaleykum fekk waxagoo ko génn goo ci julli gi boo mootale woon sa ñeenti raakaay yi nga doon julli gee léegi daal dina bërit ne ñaadam jëm fële sëlmaloo da ngay toogaat wax baat boobu parce que moo la ciy génne yaa ko wax nag delloowaat ko ci sa mbokki jullit yépp ma ne loolu doyoon na kon ñu xam ne ci jàmm lañu war a dund jàmm nag ki ci bëgg a dund dafay am yéene jàmmal ñépp dafay yéene am jàmm ci boppam waaye mu yéene jàmmal ñépp waaw waaye boo bëggee yow nga am jàmm te yéene woo nit ñi jàmm foo koy amee du mën a nekk